أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكو جوليدي بكو تيليسبكتاتور سيتان سين شين بي دي الامين تي في نيغي لين دي نوي بو باخ دي لين زياره di delu ci wat nak tay ci spécial laylatul qadr laylatul qadr guddugu meuta waxtane la ndax da di guddigu go xamne alquran daf ko addu laylatul qadr alquran daf ko addu lan moy laylatul qadr laylatul qadr meun nga wax ne moy guddigu am daraja pat bi meun nga wax ne laylatul qadr moy guddigu am daraja ñi ne laylatul qadr moy guddigi ñi dogal mbir yi dinañ ñew nak ci dogal yi fiha yufrahu kullu amrin hakim lool motax ñuy wax laylatul mubaraka alquran meena laylatul qadri guddigu barkel la guddigu barkel c'est important waxon na ne nit ñi dañ na nangam lu barkel la mais est-ce que lu barkel la mais yalla lum ne lu barkel na te yalla neena laylatul qadr laylatum mubarak la manam goudi gu barkel la lol nak boko fekke we da nga ci wara profito yunus sallallahu alayhi wasallam da dan ñaax julit yi ñuy profito ci laylatul qadr di ci gor gorlu di ci yok seeni jaamu yalla di ci gor gorlu di ci def lepp lu bax lu ñu xam parce que xam nañ ne genn goudi lay doon ci atmi ben yon lay ñew ci bir wéru koor c'est fini kon mbok yi laylatul qadr moy benn goudi bo xamne day wécc jouni goudi waxuñu mok jouni goudi yudul laylatul qadr ño tolo dedet su boba du bare dañu ne mo gën jouni goudi yu andul ak laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alf shahr laylatul qadr mo gën ca yalla jouni goudi yu andul ak laylatul qadr kon goudi gogu reyna amna daraja bala ñuy ñew ci kagn la ak fan la ak naka lañ koy defé dañuy ñew li ci alquran wax sunu borom ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bur bi dafani inna anzalnahu fi laylatil qadr inna ñun yal anzalnahu ño wacce alquran damir bobu hubi ci alquran la delu bi maana ina anzalna alquran kagn fi laylatil qadr ci goudi laylatul qadr ci la alquran wacc jumlatan manam alquran dafa nekkon barab bi ñu tuddé lawhul mahfuz moy allu wa banu sécuriser fa yalla ci gannaaw juroom ñaarelu asaman binu deme ba yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam di waji ñew di gëna ci jamono sunu borom wacce ko jele ko lawhul mahfuz andi ko ci premier asaman bi ñu tim ci ñun buñu doon yegg bi moy premier asaman bu doon ñi joge ci kaw di ñew bi moy 7e asaman ci ñom sunu borom wacce ko ba asaman bi ñu tim ben barab buñuy tuddé baytul izza falako yalla estoké baytul izza bobu mënon nga wax né ben fichier la bu yalla mujju ñew soti fa alquran bi baytul izza bobu nek ci kaw asaman fofu la yalla di waxé nan ñun ño wacce alquran parce que alquran yonti yalla muhammad 23 ans la woté 23 ans bi mi am 40 ans lañ ko jox nubuwa gi mu commencé di woté mi ngi genn adina bi mu amé 63 ans kon diran wahyu bi mi ngi nek 23 ans aya di wacc sar di wacc aya di wacc sar di wacc ba kérok ñu nek al yawma akmaltu lakum dinukum dini ci jeex kon buñ la waxé al qur'an ci goudi laylatul qadr la wacc dafa da ngay yaakar ne kamil bi mo waccando ben yoon dedet kamil bi da doon wacc événement par événement lu xew rek ñu indi ben aya wax ci lu xew rek ñu indi ben sar wax ci lu xew ñu indi ben aya wax ci non la alquran doon wacce tok par tok aya par aya sar par sar te lolu diran 23 ans la ko def lolu taxul ñuy wax
li tax ñuy wax moy biñ ko débloqué jëlé ko lawhul mahfuz waccé ko baytul izza moy joggé ci kawa kaw ñew wacc ci souf ci premier asaman lool moy inna ñun yalla anzalnahu jëlé nañ alquran ci lawhul mahfuz fi laylatil qadr ci guddi laylatul qadr ñu waccé ko ci baytul izza moy premier asaman bi fa lañ ko stocké nak ba bi yonenti bi woté fa la jibril doon jëlé alquran di waccé sunu borom sako bat mu wacce ci yonent sallallahu alaihi wasallam lol moy inna anzalnahu fi laylatul qadr dalni wama adraka ma laylatul qadr khamala gumala lan moy laylatul qadr ngane dedet wax deug yalla xawmako wama adraka khamalumala ma laylatul qadri lan moy guddik laylatul qadr ngane dedet xawmako mune la laylatul qadri ngane ha laylatul qadr mune waw ngane ko khayrun mo gën min alf shahrin ci junni wer xam nga junni wer ñaata at la wara tollu boko don calculer 83 ans plus 4 mois xam nga lolu xawna bari benn goudi bu wécc 83 ans de plus benn goudi ñaata yon nga fekke laylatul qadr motax ñun njabotu yonenti bi sañ nañu yaakar amna ben xissa bu am fofu ben way bu ñu tuddé shab'un ben nitu yalla la won amna ñu né yonent la sax momo dundon junni wër yo xamné dafa bolé wor ak jihad té mom kenn kep amul équipe amul armée amul dara mais dëkk bi mu né du woté anduñu ak mom ah gaay diko xex mu riposte taxaw yalla jox ko ben keman bi moy ben alwam la yore ñi ne dedet ben ngam la ngam ñi ne alwa la mais ci le secret bi nek wa dekk bi ne dañ koy ray mais buñ ko bëgge ray bu mbolé riré jakarlo ak mom bu len talalé affaire bi rek ñepp daal kumu jakarlo alwa bi nga daam mystiquement la len don écraser gaay yi jaxlé reyna ay témèr ay ñetti témèr ay juroomi témèr ñu def ko 2 fois 3 fois gis né heure buñ démé attaquer ko buñuy wagné ko ay centaine de personnes day dé ci ñom té mom du dé buñ dooré bal du jall buñ ko sané xéj du ko dal buñ ko fité du ko dal buñ sané xéer du ko gañ té mom kum talal buy jakarlo ak yow nga dé gaay yi jaxlé jëm nañ ko boycotté mais yégalu ko yaramam parce que alwo bi mu yor lu mu soxla lek ci lokay wax rek mu lek bu soxla nan mom lay xol tuddu ko mu ñew lu mu soxla ci lokoy def amu ci ben problème ah gaay ne nañ changer stratégie légui naka lañuy def xex nañu ak mom ay at soti wul ñu commencé nak lal ay pexé yi ñu lal moy ñu jaaré ci soxnam fexé ba korompu waji yalla daf ko dimbali won ko guddu karaw la karawam dafa daanu ci ndigam ñom dañoo mëna am karaw wuté ak nit ku ñuul karawam da fay gatt ndax façon biko yalla bindé mais lu bari ci nit ko wéx seen karaw dafa mëna guddu bi nga xamé né dem nañu waxtaan ak soxna si jabaram sax la wara wax ndax koku du soxna xamal ko né ko so borom kër bi lakal nañu yaq na dëkk bi dañ bëgg jëflanté ak mom mais yow do ci bokk parce que xamna ne yow ku bax nga bokk ak mom yow amo ben problème gis nga ñing leen di commencer xajalé motax kepp ko la fekk ak sa xarit di tam sa xarit dem nan la ya bax bañal bu ko reye bo nopi ci yow la jëm ci yow mom ku bax nga yow amo problème mom mo am problème légui mi ngi lay sacrifier yow sa bop parce que li ñukoy fexel bu dalul ci mom ci yow lay dal te xam nga mom mënu ko dal parce que amna lu mu andal ne ko nak mën nañ la jox xaaliss bu bare lenn dong lañ la sante moy nga yéewal nuko ba mu deugër nu ñew fekk ka fa nga wax lo bëgg ci alal ñu jox lako ndaw si nang ñu jox ko boom mu xaar ba guddi shamun tedd mu yew ko ba mu deugër dem bay bëgg dem mu ne ah xara ma xol ndax yew bi mako yew sax deugër naam deet dal di koy feug pour mu yew mu ne bëreet boom bi dag doole yonent la yor boom yu dag xol ndaw si ne ko li nak lutax nga yew ma mu ne ko non dama don xol fa sa doole tollu rek dal di kaf ak mom re sa doole la doon xool mu dindi bu mi sànni
mu dem ne len dag na boumi nan lako dagge ñu ne def na beure rek mu dag mu renforcer boumi joxat ko goudi mu defat même chose yewat ko mu ne beuret boumi dag mu ne ndaw ci li moy la mu ne ko non dama don xor ak yow nekay magata ko am nga doole beug kaf ni camoufler mu ne ko nak yow dag ma xamul man dafa am lu yalla def ci man ñu yalla mussel ci lamiñ dafa am lu yalla def ci man gis nga li ngay tit ci man du am parce que ndaw si monoko ah man ke dama titone dama japp ne wa dekk bi bis biñ la jappé rek nga al ko way yow mi legi sama xel nga dal monoko na sa xel dal man li yalla def ci man kene mënul ci man dara gis nga sama karaw gi moy sama secret fi ak mi ngi and ak man lu yalla bind mënul ci man dara ndaw si wor ko ndaw si la jaat boom ñu jox ko mo ne len amna sama pexé ñu bay bu guddii mu xaar ba mu nelaw mu ñew dag karaw bi yépp dag karaw gi rek wadal ci suuf yew ba mu deugar mu ne beuret bu mi teeku mu yeungu bu mi teeku mu xamne pexé jeexna ndaw si warnako ndaw si daw wote ne len ñew len yew nako ñu ñew fekk karaw gi yeb bu ci suuf lako warnama naka lañu ko japp dal di ko pandre yew ne ki buñu ko rayé ni day yomb duñu ko ray ray bu yombé ni dañu koy xognañal diko metital dañu koy japp buñu daggé loxo ndey jor ni ci poignet bi dem dag ci tanku chamuñ bi ci souf buñu ñëwé ndiof ben nop daldi ciof ci bakkan bi dara sanni buñu ñëwaaté dagga tuti ci loxo chamuñ bi dem ci tanku ndey jor bi daggaat fa non lañ ko téyé diko dag ciir par ciir di lañ sét di sanni ciir par ciir di dag di sanni nonu lañu nekké ak mom ba danaka ciir yépp jeex ba dara dessu luddul bop bi sunu borom wahyu jibril diko waxal shamun mom la alam bi yépp mom lay déglu né ko lépp yalla ngui koy déglu souf ang koy déglu asama nang koy déglu jinné yang koy déglu malaika yang koy déglu lu mu namu yalla def ko na wax shamun né jibril buguma dara luddul ñaan yalla mu mayat ma katan gima amone ma delu ci wat defat ñi fas ñi ak sen tiay tiay gi ñaanuma yalla dé bayi len ci kaw souf ñu jëmbat fi tiay tiay gi nama yalla mayat katan ma def len fas dong lay ñaan sunu borom may ko pouvoir bobu fi ñu taxaw lañu seen kanu dagon ba bop dess ca ciir yi ñew di attaché wu ci mom dañu jek say rek loxo yeen dagon sanni melni ben acier bu jubale weñ taf mu capté ko nop daw attaché wu ciir yeb daw branché wu wat ñu di ko xol melni kuy sétane film ciirum yep branché wu mu xëc bu mi ñu ko dag fiñ ko pendre bâtiment ba yep mabbu sen kaw ñom ñep ñu dé ci sauf mom mu génn muccu shamun momu 83 ans la daj lool te diran limi xex mi ngi wor day yendo koor fanane jaamu yalla te bu xeye nek gañ ci xex ba jurom ñett fukki at ak ñett ak lu tegal ay wèr yunti yalla muhammad ñew netalil ko sahaba yi wax leen ki ni mu amé courage ci yalla ak liko yalla defal ak ngëm gi mu gëm ak dem bu jup aljana wagne ko na ñew xexal yalla ci dinem ji sahaba yi dal di ko ñeena ya rasulullah ki ñu def ba melni mom ñun buñu sañon am li mu am buñu sañon def li mu def parce que ñeenañ ko ñun ki ñu ñe moy ki ñu gëna am ngeerumu yalla te ki amna ngeerumu yalla gis nga ñu mujju yalla wacce saaru alquran ne yonent ma ngi yek sa xol yak sa xet ñom ñi ngi ñe ki teranga ji mu am ci wor gudi wor beccëk ya jaamu yalla gudi bolé di jihad musul moy boromam né len mayna len benn gudi bu gën lool mu am yépp ñu féké laylatul qadr def ci ñaari rak ki li mission bi di reuy yépp mën ngeen ko am ci benn gudi moy khairum min alf shahr motax ñun dañu wara sant yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ken xamul lu mu doon teranga juñu yalla defal rek mom motax وما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو حبيب كون غديغو ام دوله لا لان موتاخ نون ني تامو 27 واخنا ليغي ني تنزل الملائكه والروح فيها تي غدي غوغو لا ني واتي باذن ربهم تي سين ديغلو بوروم لان موتاخ ني واتي سلام هي سلام جام هي تي غدي غوغو هي بي موي غديغي plus batu hiye ci bopum hiye 27 la encore he kabir bi 5 la moy hibi ya bi 10 la moy 15
ya bi amna shidda hiya shidda bobu 10 la xana muy 25 hiya ñaari lettre la muy h ak ya muy 27 kon bo jele lettre yi ñaar rek la nga déchiffrer wat ko am nga 27 chiffre yi limu tolok 25 la ak ñaari lettre yi ci bopam muy 27 té hiya moy goudigi bo bolé chiffre yi mu ëmb ci biir ak ñaari lettre yi téki goudigi 27 la lay jox mu né kon lool rek junjuna né yalla 27 la ñett yoon la alquran wax laylatul qadr dafa ni ina anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr dan né wat laylatul qadr ñett yoon paré ci baatu laylatul qadr boko calculer 9 la 9 x 3 27 la laylatul qadr 9 fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr wagnil baatu laylatul qadr 9 lettre ngay am 9 x 3 27 kon laylatul qadr sunu borom dafa woné bopom ci nimu indé sivri yépp ñew ci 27 motax mag ñi teunk ko ci 27 bobu plus amna nitu yalla yu bari yalla won na len goudigi ñom gis nañ ne goudi gogou mbolé mandrga yiñ ci wax biñu ko gisé 27 la tombé kon mbokk yi ñi ngi bayyi xel ñepp nañ ko bayyi xel bu yexé nañ ci jang alquran nañ ci zikkar nañ ci saraxé nañ ci julli nañ ci jaamu yalla nañ ci def lepp lu bax yalla ñu yalla tombalé ak mom ku tombé ak mom am nga sovetasu adina ak alakhirah kon mbokk yi fofu lañ doon yam tay ci spécial laylatul qadr bi di jajeufal équipe al amin tv bi yépp di len ñaanal yalla yalla defal len goudi jamm ñaanal suñu cameraman bi aljuma sow ñaanal ñom babakar ñaanal ñom dg ñaanal ñepp yalla yalla defal len jamm assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.